iddatul wafaat bi nag mooy sa doom ténj la te deewoogoo xamuloo ni ko gis mu ñu ni faatu na ñëpp yooxoo ci kër gi rek du kenn dee rek waa kër gi yëpp di yooxoo defoo dara na am na koo xam ni ci yoon ba lay génn kër war na faa bàyyi boppam la in halaka الحاج الممجد مالك وصار دفينا إنه غير هالك غدا تاركا من كان في المجد مثله وما مات ميت تاركا مثل مالك كوكو تيجان بن باب بكا موريتاني موكو وي بمجالسة موضوع ñëw jaale si Maodo ni nañ ko yóbbu ca bàmmeel ba ñu indi ko ci bàmmeelu Maodo fa la waye way wi di jaale si ñu defoon ni day jooy mu ñëw di def qasida kay ci kaw bàmmeel bi la in halaka alxaaju almumajjadu malik wa saara dafinan innahu gayru halikin ndax gada tarikan man kaane fi lmajdi mithlahu wa ma maata maytun tarikan mithla maliki mu ni waaw ku may jaale ndax booy jaale day fekk am ku dee ndax Malick ñii ci bàmmeel bi deewul ndax Malick a nga ca kër ga ok kooku mooy jàng ténj sa wéyjur te deewul façon la mooy façon bi suñu Cheikh daan nettali ni mag ñu baax ñi léeg-léeg dañu daan jékki-jékki woo seen waa kër ñu ñëw ñu ni soxna yu jigéen yi ak ñi ci biir kër gi ni leen tóokóor baa nga ne yéen a ko moom kër gaa ngi nii yéen a ko moom maa rëdd kër gi maa ko defal yéen a moom tóokóor baa nga ne yéen a ko moom jàpp ci loxo xale yu ndaw yi ànd ak ñoom ba ca pax ndeke gas nañu seen bàmmeel bu yàgg ne xale yi fii la ñuy tëral maam bu fi jógee na ku ne jàng Faatiha tëf li ci nee na xale bu tuuti nga di ko tàmmal muy ñëw ci sa paxu bàmmeel di fa jàng Faatiha ba nekk mag nga soog a faatu boo dee du ko yëg